lañ leen jàngal. waaw macha allah léegi Abou ci côté massification bi est-ce que ci diggante bi gis ngeen ni que am ngeen benn bon bu ngeen def ci wàllu gën a yaatal. ngir ñu xam ni kat poids mi ngi ci gannaawam. pour que véritablement bu ñu ko pesee. gis ni kat mérité na pour ñu jox ko ay ndomba tànk. xam nga tey y a des choses yoo xam ne kenn ku ci nekk rek kuy liggéey ku nekk rek pour fayeeku. waaye fayeeku nag pour sa njaboot dafa gën fayeeku pour yow kese. dëgg la te suñu nguur gi. dafay nekk dafay am politique boo xam ne des fois nit ñi moom la ñuy doxal. te ñun bu dee loolu rek mooy tax ñu am ñun du ñu am. xuloo xasse xiiroo ŋaayoo kon du ñu am parce que nit ki buñ la jéppee ba jox la poste rek dañ naan nax ñu noppalu waaye li neex ñu ne kat def nañ Adja Fatou Fati lii ñëpp ne ah moom de daf koo mérité te nag il est temps nag même bu dul élection yii ñu ñëw parce que du élection rek moo fi ne mais Adja Fatou Fati képp kuy nominé ci biir Mbour ci département de Mbour boo waxalee yàlla te pour wax ne kuy liggéeyal président Macky Sall muy góor di jigéen amul kenn ku ko ci raw ndax yor nañ moyens yi mu yorul te fu ñu dem ñu fekk ko fa fu ñu nekk mu fekk leen fa kon nag il est temps ñoom seen bopp wala son excellence ci boppam ñu xam ne kii lenn rek moo ko dese muy mu jox ko loo xam ne dina ko gën a mën a jàppale ndax ku lay botta yorul oto yaakaar naa ne bu yoree du la fi ba massification bi nag yaakaar naa ne parrainage bi rek daf koo wane parce que tey fii ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax ñu si bëri parrainage defuñ ci parce que dañ jàpp ne du seen élection mais ñun dañ jàpp ne élection yi élection son excellence la lépp luñ ci luñ ci daan def dañ ko ci def man le coordonnateur maa doon dem ci pôle parrainage di déposer les listes je parle haut et fort déposer nañ 824 parrain ci durée bu gàtt parce que am na période boo xam ne ci suñu ndog bi sax lañ gënoon concentré wu mais bi ñuy jeexal ndog bi ak bi nga xamante ne des na une semaine wala 5 jours pour ñu collecter def nañ li nga xamante ne mooy tout lépp lu jëm ci dépôt parrainage ñu jox ñu suñu quittance ñu tey mu nekk 824 teewul nag boobu ba léegi xanaa dimanche tey jii la ñu programmé wul woon pour dem dans les quartiers parce que suñu làmb démb ji ñu doon pare te li xew ci dëkk bi muy tiis bi nga xam ne moo dal suñuy jarbaat suñuy doom ak suñuy lépp ñaan yàlla ci barki borom hôpital boobu Abdoul Aziz yàlla na yàlla def ñu nekk ci aljanatul firdawsi ba ëllëg ñu bon ci booli jullit ñëpp ñu bokk ak ñoom jotaay gi mais ñun daal dawuñu daayuñu luñ ñu yëgal ñu ngi si luñ ñu yëgalul te ñu mën cee teew sax ñu ngi si te lu yàggul dara di ñu dégg sax ci yeneen yoo xam ne lépp pour liggéeyal son excellence loolu sax aussi dinañ ci ñëwaat ndax foofu la ñuy jeexale sax waxtaan bi ginnaaw bu ma ñëwee ci soxna Maodo donc ci préparation bi yéen mbootaay yi ak seen xarit yi ngeen am xam ñu nekk feneen ak yeneen est-ce que yenn saa yi sax du ngeen rocceeku di dem te bokkul sax ak association bi ngir mën a lugat ñeneen ngir ñu mën a ñëw waaw loolu mooy politique ku yokkul yaa wàññi te toujours dañuy xool loo xamante ne niñ la indee ci biir association bi parce que tamit nag suñu leader bi ñu yore dafa neex a jaay parce que programme am koo ko tegal mu sopp ko te programme yi muy teg ci lu mu mën la koy teg duñ dig nit lu mu mënul duñ ne nii dina la jox lii te joxul la ko te moom macha allah ànd naa ñun àndu nawle ànd naa ñun àndu yërmande ndax bu événement jotee lu mel ni tabaski day ñëw koor gi mu ngi ci suukaru koor yi boole ci yeneen ak yeneen parce que nit ku feebar ma nga fa xam nga ci moom laa bi dégg naa dañ koy bàkkee ko accessible waaw woo ko jot ko bu la jotul rappeler la parfois mu coupé la sax pour bañ nga yàq sa crédit pour mu woowaat la mi ngi noonu boo ko woowee jotuloo ko moo lay woo wala mu coupé la rappeler la yow da ngay am sa soxla boo xamante ne bokkul ak dara ci association bi mais da nga koy woo mu taxaw ci saa si moom daal lu ñu naan Mère Teresa. Mère Teresa Maman Africa la ko tuddee noonu macha allah léegi ñu ñëw très rapidement ñu ngi ndax nous sommes presque au terme de l'émission donc ci côté activité yi pour la vie de l'association périodiquement ñu leen di dégg ci ay activités comme ni nga gisee ñu def lu mel ni que ndogu bi et tout est-ce que yéen a ngi waajal pour que ngeen présent vraiment sur le terrain bon encore une fois comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne présent sur le terrain boobu moom yokku cere dollu ñeex lay doon ndax ñu ngi ci terrain bi d'abord donc am nañ ay planification yoo xam ne def nañ ko pour les jours à venir surtout ñu réorganiser waat suñu mouvement parce que nag nit day am foo xam ne boo fa tolloo dafay am taxaw seetlu dina am ay peut-être commission yoo xam ne au début créé woo ko woon
mais au fur et à mesure mbir yi di dox nga xam ne lii kat am na leneen lu ci war a ñëwaat pour ñeneen ñi mën a yëg seen bopp parce que suñu objectif mooy fépp fu ñu dem monter fa comité minimum 2 jeunes garçons 2 jeunes filles 2 mamans ma ne adhéré wu ci biir groupe WhatsApp bi pour di mën a jël les informations à temps pour di ko mën a wàccee ci base bi parce que ñun travail de scène en scène la ñuy def parce que bëgguñu man Abou Ndiaye ma war a jël sama téléphone di wax ak kee wala kii jusque man dinaa superviser bépp comité boo xam ne taxawal nañ ko ak commission chargée des comités mais ne serait-ce que dina am 6 personnes minimum ci comité boobu ñu taxawal ñu ñëw intégrer suñu groupe bi nga xam ne fa la ñu def ab programme boo xam ne du lundi di yóbbu ci base bi parce que du lundi au vendredi dañu am ay thèmes dañu organiser suñu groupe ba nga xam ne balaa ñu la ci ajouter sax dinañ la envoyer suñu règlement intérieur wax la li ñu bañ wax la li ñu bëgg du lundi au mercredi am nañu activité comme actualité on parle de tout de l'éducation de santé. Ça veut dire que bu ñuy wax des agressions bu ñuy wax aussi ni que ñuy def politique dootu ñu leen former pour ñu mën a pare dëgg-dëgg ndax mënoo def politique di ànd ak leader te amoo ce qu'on appelle la culture générale. Merci xamoo luy xew ci dëkk bi. Merci di ànd ak nit ki rek mel ni koo xamante ni nii dañ lay aiguillonné mel ni benn xob rek ci ngelaw li. c'est très important et je vous félicite. Merci c'est-à-dire ngeen jël ay culture générale permettre nit ñi quel que soit ce niveau intellectuel moo xam jàng nga wala jàngul ñu def ko de façon très accessible pour que nit ñi xam. noonu nga ko waxee sax noonu lañ ko gën a sax defee parce que dafay permettre yow balaa ngaa naam nekk fa booy wax ci politique waroon ne farfaati kese war nga xam actualité parti bi mu nekk wala entité alliance bi nga xam ne comme le Benno yan mooy seen activité ba ëllëg bu ñu la ci poser question nga mën ci répondre nii may wax ak yow je suis le vice coordonnateur de la jeunesse grande majorité Benno Bokk Yaakaar te maa nekk en même temps coordonnateur mouvement And Doolé farfaati jusque loolu dafay permettre lépp luy nekk ci kaw da nga ko mën a jël yow it di indi ci li nga xamante ne moom mooy sa base donc ak programme boobu ñu teg amul kenn ci ñun koo xam ne du jàpp bis boo xam ne yow yaay nekk animateur du coordonnateur rek moom moo am sañ-sañu di wax wala di dindi coordonnateur dafay nekk pour li majorité bi wax ñu ne waaw bu majorité bi nekk mu ànd ak ñoom pour wane ne donte ñi ngi ci politique mais foog ñu laal tuuti mouvement asiatique parce que yàlla dafa am na ñu def ci ñun d'abord politique foog nga nekk d'abord un jeune leader nag yaa ngi koy tàmbale ci daayira yi yaa ngi koy tàmbale ci ASC yi yaa ngi koy tàmbale ci mouvement associatif yi te dafa am ñaari affection yi am mooy affection yow nit ki da nga ànd ak moom par affection wala par lan effectif politique affection effectif mooy mbooloo bii ñëw man de ak ñi ma àndal jàpp naa ne ñi si bëri ñi nekk fii affectif la d'abord ba pare pour ñu mën koo indil effectif macha allah ñaar yooyu dafa bokk yi nga xamante ni mooy ñaari canu yi gën a am solo affection ak affectif ndax bu ñuy wax politique effectif bu ñuy wax politique mooy mbooloo dañuy wax ni que les militants on les pèse pas on les compte donc benn militant sax war naa jar nga dem fii ba Tamba pour mën koo jëli ji ndax boobu rek mën naa tax ñu raw la wala nga raw donc je crois que c'est très important nous sommes presque au terme de l'émission wala bokk émission bi jeex na donc lan ma doon seen kàddu yi mujj ma joxaat honneur bi soxna Maoudé et honneur aux femmes ndax tey moom moo nekk journée des mères. waaw balaa may wax dara. dama koy souhaiter une très bonne fête des mamans. ndax yaay la. te daa njaboote. njaboote na ñëpp déglu na dékku na. ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool macha allah ndax yaay ju baax la. bu loolu weesoo nag ñu ngi koy gën a ñaanal. kii tamit taxawaayam gën a dëgër te liñ koy yéene yàlla na yegsi te mu doon du gën si moom. amiin ac Abou la ma doon kàddu tàggoo yi dul tàggoo kàddu tàggoo yi dul tàggoo rek moo di xanaa souhaiter encore une fois bonne fête à tous les mamans surtout sama soxna macha allah waaw di wax ne encore tamit yéen di leen ñaanal télé bi aussi ni mu tijjee nii yàlla na nekk tijjeeku ba ñu koy dégg ci département bi di ko dégg au niveau national ba ci international te xam nañ ne li ko war a def mi ngi ci yéen donc di wax na nag encore une fois waa Mbour ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di leen wax ne nag wax dafa xaw a jafe te dama xaw a dégg olof te bërëngu dajul suuf li ci dëng rek ma jéggalu leen ci li ci mot tamit ma sante ko suñu borom di ziaraat di ñaan yàlla boolewaat ñi ci yeneen anam di ziar Omar Ndiaye ak yow mi nga xam ne aussi yaa ñu dalal bu baax a baax a baax waaw di leen jaajëf
merci beaucoup seen chaîne la seen télé la Promo Média ñu ngi koy mën a am rek ci plateforme yëpp incha allah fii ak benn fan ñaari fan dañ koy mën di seetaan un peu partout dans le département de Mbour ci réseau câble yi gën a yaatu ba pare boole ci dafa am benn pas bu ñu def boo xamante ni innovation la ci wàllu média par rapport ak avancement wu technologie bi mooy maanaam benn lien rek bu ñu lay jox bu lay mën a permettre nga accéder en live and direct ci li nga xamante ni moom mooy chaîne bu Promo Média ñu ngi ci les 5 majeurs aussi Facebook Twitter Instagram YouTube ak yooyu nga xamante ni moom mooy xarala yu bees yi maanaam ci gàttal dañ ko bëgg a gaaw ba benn moment foo munti nekk ci àdduna di nga mën a pare pour di ñu suivre programme bu alléchant mi ngi toog di leen di xaar incha allah ci Promo Média ñu amoon mbégte di fi dalal monsieur Abou Ndiaye coordonnateur association ànd dooleel Farfati ak soxna Maodo Touré nekk trésorière bu association bi ñu doon waxtaanee ki nga xamante ni nii moom moo nekk ci kanam nekk leader di Adja Farfati nekk adjointe au maire à la mairie de Mbour waaye itam nekk aussi coordonnatrice départementale des femmes de l'APR à Mbour man Mohamed Ndiaye Tidjemo nekkoon ci présentation bi Omar Ndiaye là-bas du côté de la régie jaajëfal aussi nos chers téléspectateurs et téléspectatrices yi nga xamante ni ñu ngi doon teewlu di leen jaajëfal kii déglu bi ak seetaan bi di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay ak ci yeneen gan. Email momodjstar@gmail.com. Derrière chaque spectatrice ou spectateur satisfait de Promo Média se cache une vie heureuse et un projet bien heureux. Suivez-nous et la qualité vous suivra.